ci xale bu yaru sagoom kii mu nag mooy yaru sagoom kii ba mu nekkee xale ba léegi nag dafa sonal ki nga xamante ni mooy papaam dafa yaru sagoom papaam nag nekk koo xamante ni ku bëgg wand maanaam ku bëgg lekk mais xale bi nag moom chaque jour ci ay problème lay nekk maanaam day sonal nit ñi xale bi nag gis na papaam ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ñu ngi def li nga xamante ni mooy karateka ak kung fu xale bi nag nee na moom mën na kung fu mën na karaté ñu seetaan ko karateka bi xale bi nag ci noonu lépp nag moom mu ngi def ay manière am maanaam tàqal kanam bi mel ni koy suyee film xëy na nag day karaté def li nga xamante ni mooy karateka waaye nag yaroo sago nañ ko seetaan léegi nag xëy na jàkkaarloog ginaar bi di bajantu maanaam te ginaar gi xale lay bañ a gis xale bi tàmbali takk ay gàncax ne non force kii damay xeex ak moom ginaar bi damay xeex ak moom li ma jàng fan yii non mën naa ko nag li ma jàng mën naa ko ci noonu nag bi affaire bi jàllee mu gañe ginaar gi encore nag mu ñëwaat beneen yoon nekk ak ki nga xamante ni mooy xaj bi ne xaj bi lay jouer li nga xamante ni mooy karaté waaye nag xaj bi dafa foog ne xale bi day foog moom ndax saa yu yekkentee loxo xaj bi day jóg fekk si ko moom nag mu jàpp ni mën na ba léegi ndax boobu mooy deuxième fois mu gañe li nga xamante ni mooy mala jàpp na ne dafa gañe mala bi waaye nag nañ ko seetaan fu muy mujjee ci noonu nag mu ne dafa dem ci gott bi maanaam ci àll bi yéeg ci kaw garab bi laay mu yéegee ci kaw garab bi nag lépp nag ci dëgër bopp maanaam li ma leen wax rek xale bi moom dafa yaroo li nga xamante mooy sagoom yéeg ci kaw garab bi maanaam garabu mango la ndax xale bi dafa bëgg woon dafa bëgg lekk ci noonu lay yéeg mbokk suukar yi maanaam yéeg ci kawam xale bi di yuuxu maanaam affaire yi di ko matt fu ne mais xam nga affaire yi moom buñ la mattul sax fépp mu la laal da ngay am gaañu wala sax sa yaram ne xale daw xale bi nekk di yuuxu lépp nag yaroo sagoom rek moo ko waral lii xale bi nekk ci garab bi mbokk suukar yi topp ko xale bi yuuxu uskuur di woo papa ji ci noonu nag la gaa yi defaat benn concours ay moromam jox ko li nga xamante ni mooy moto bi xale bi jéeg rek accéléré ndek bi mu accéléré moom dafa juum teg tànk bi ci échappement bi làkkati ko beneen yoon mu demaat ci garab boo xamante ni maanaam lu ñuy lekk moo fa nekk am na meññeet xale bi dem ne faw mu dem xoolee li nga xamante ni moo nekk ci garab bi yéegati nag mbokk suukar yi topp ko di matt xale bi ànd ko jooyu metti di jooyu metti mais moom du découragé benn yoon ndax xam nga rek xale bu yaroo sagoom lu ko neex rek lay xel di def moom li jëntuwul dara lu ko neex rek lay xel di def ci lay nekk mais moo ko suukar yi jàpp ko bàyyiwuñu ko benn yoon léegi nag mu ne day jël looco pour dugg ci biir ndox mi ci noonu la duggee ci biir ndox mi nag di daw bu maanaam bu guddi jot maanaam timis jot 18h jàpp 19h bu muy sinap rek nekk am na rab boo xamante mu ngi ci ginnaawam non xale bi amaat stress foofu ñu mu taalee téléphone bi rek maanaam buy sinap pour wane ne moom mu ngi ci biir ndox bi ci la taal sinap bi rek jàkkaarloog rab bi ree ko mu yuuxu rab bi xuli bot yi yuuxu ko encore booy bi génn yuuxu ci noonu nag la xale bi xotti papa ji yuuxu pour papa ji ñëw gisul dara mu yuuxu al na sandaw papa ji pour papa ji ñëw gisul dara mu yëgati ci nag ci kaw garab man ci kaw bànqaas bi mu daa yëg ci kaw bànqaas bi rek toog di noppalu ne tey moom du def dara bi mu toogee di noppalu rek ci la gis benn yeew yeew bi mu ngi ci bant bi toog di ko seetaan yeew bi def waxu ko dara defut dara yeew bi deful dara toog di ko seetaan xale bi teewaat uskuur tam ni yuuxu papa ji nag dafa jàppi xale bi ndax ba mu nekkee gone ba léegi papa ji lu muy yaakaar ci lekk ko sax xale bi de ko yàqal loolu lépp nag papa ji muñ loolu ne comme que kii dafa yaroo sagoom naa ko bàyyi noonu rek xale bi nag nekk ci problème yooyu fu mu jëm am problème fu mu jëm rek am problème fu mu foog ne foofu lay neexee foofa gën a metti ci moom xale bi jógee foofu ne day demaat ci garabu mango bi mbokk suukar yi toppati xale bi toppati ko maanaam moom mbokk suukar yi day samp ci jëm ji maanaam bu doo gis xale bi sax doo gis xale bi lii lépp li ko waral nag mooy yaroo sago maanaam boo yaroo sago
nit ñi di wax ak yow maanaam nga jàpp ne ñii daal dañoo tardé gis nga àdduna la lay jàngal rek da ngay dem bu ci biir di nga weet foo xamante ni kenn nekku fa ngay reccu maanaam di nga dem fen di yootu dara doo ko mën a jot ndax lan sa comportement amu yaruwoo li nga xamante ne nii mooy sa sago da ngaa yaru sa sago waaw yaruñu la même donte niñ lay yar sax mais yow concentré woo ci li nga xamante ni moom lañ lay wax di la ci yar xale bi mu jógaatee foofu nag ne dafa demaat ci fi nga xamante ni mooy got bi noonu nag bi mu fi demaatee lu garaaw moo ko dal maanaam façon kàkkatar bu ne ñëw na ci kawam ay maanaam ay sindax lépp a ngi ci kaw xale bi maanaam ay onk lépp yeggati ci kaw jëme xale bi ànd ak jooy yu metti nag di jooy maanaam di xale bi maanaam yow booy gis action am sax yow maanaam yow ay ree moo lay jàpp ndax lépp dafa yaroo sago mais kenn faaletu ko ñëpp dañoo toog di ko seetaan kenn faaletu ko ndax dëkk bi moo ci gën a lejle dëkk bi mu nekk moo ci gën a sonle ñëpp toog rek di seetaan xale bi ñu koy bàyyi muy dugg ci toox doon ñu koy bàyyi men suur nag mu ne day dem ci àll bi tooñ xaj yi foofa la teerale nag ci noonu bi mu dóoree benn xaj bi baw la xale bi ne xaaral ma yéeg ci kaw garab bi mu ko dóoree ndekkati àll bi fi mu nekk ay golo ak ay xaj yëpp ñoo nekk ci biir ñoo nekk ci àll bi ci got bi xale bi gis affaire yi gis xaj yi maanaam 3 xaj ak benn golo nekk ci kaw xale bi gis loolu di yuuxu yu metti au secours kenn faalewul xale bi ànd kook yuuxu yu méttee mooy li ma la wax rek maanaam képp koo xamante yaa ngi yaroo sa sago li ab jàngale la rek képp koo xamante yaa ngi yaroo sa sago maanaam nga jàpp ne lii la neex lu la neex na sa papa neex na sa yaay yaa ngi ci problème xale bi jóge ci loolu woo papa ji téléphone woo papa ji expliqué ko li koy dal ci àll bi expliqué ko mu woote expliqué ko papa ji coupé ko xale bi woote waat téléphone encore bi mu woote waatee téléphone papa ji décorosé wu ko xale bi nit ñi nag ciy jooy di jooy yu metti yoo xamante ne ni na la ko yàlla nëbb di jooy yu metti xoolal boole ko ne daa gàddu saak yeey tey moom xaw naa sol yére ndax da doon likaayu maanaam di daan jël morso bi rek tàkk ci kawam likaayu ko waaye fi mu toll nii moom xale bi fa muy mujjee yàgg leen a topp site internet bi rek di siifur ñu àndaat ak yéen nii rek ab première épisode la woon rek pour ànd ko ak yéen